niñ ko baaxoo def rek waajal màggal gi ci anam yiñ ko daan waajale. Li ci yokk rek mooy tolluwaayu jamono muy ay xat-xat ñoo xam ne ay weer a ngi nii àdduna di ko dund. Sénégal it am fu mu ci toll muy jafe-jafe yoo xam ne it yàlla def na mosuñu koo dund ci màggal. Kon mu mel ne loolu lu bees la, mel ni ne waxtaan yi lu ci ëpp ci loolu lañ ko ci foofu lañ ko ci loolu lañ ko doon def ci feebar bi ak nuñ koy waajalee ba matuwaay yi nga xam ne nguur gi maanaam gouvernement Sénégal jël na ko ci jaarale ko ci ministère de la santé ak ay structure am ñu man koo mën a wàccoo ak moom ci niñ ko waxee. Loolu mooy ndigalu sëriñ bi. Fas yéene it jàllale ko ci askan wépp ba képp kuy ñëw it bu ñëwee fekk ko fi waaye bu ñëw ëndaale ko xam ne loolu lu sëriñ bi digle. Ñi xam ne nag dañu dégg màggal gi war a wuy si ci woote sëriñ bi wala ñu yëg màggal gi yëg ne ci lañu ñu war a ñëw fekk si ko suñuy ñëw ñu xam ne ci contexte boobu lañu war a ñëwee bàyyi ko xel fas nañ yéen it bu ñëwee loolu lañ fi fekk. Li ci des nag moom li ci jaam am li ci sunu cër ñun en tant que ay nit ay jaami yàlla rek mooy jëfandikoo xam-xam ak xel topp ndigalul ñu xam li ci des ñu tàllal loxo sun borom ñu xam ne nag mooy dogal ci lu mu dogal ci ñu nit ñu nangu di ñaan yàlla ñëpp mucc. Loolu daal ci gàttal lañ fi wax. Li ci des nag ay waxtaan lu nga xam ne ni màggal gi daan doxe rek ci anam yëpp ci matuwaay yi ñu war a jël ci ndox matuwaay yi ñu war a jël ci sécurité inondation yi surtout ak période bi période hivernale bi ñuy dund ci biir màggal gi loolu xam nga lu xaw a jafe la donte ne sax doon nañ ko séntu nag moom loolu bettu nu ndax ay ata ngi nii ñu koy wax di ko séntu xëy nag matuwaay yi ci amoon yéene ñu jël ko it balaa ñëw matul jëluñu ko yëpp waaye nag góorgóorlu rek ak yaakaar yàlla jàpp nañu daal màggal gi dana ñëw dana jàll incha allah ci jàmm ak salaam loolu daal lañ ñaan suñu borom di ko yaakaar nag.